mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel du ñu suivre saa su nekk rek mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People comme ni ñu ko defee à chaque fois di leen toppal lamb tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy écrit Rock Énergie jàmbaar Rock Énergie Parcelles mbooloo lépp benn la tey nag fi lañ ñëw seesi ki nga xamante ne mooy un grand champion muy Mbacké Faye na ñu namoon ko loolu wax dëgg yàlla mu jël nag Aïcha combat boo xam ne bu mu ko jëlee ñëpp dañoo dal seen gémmiñ soq la laal de borom Pikine Aïcha ñu doole ko ci Dakar People dañu waxtaan ak moom ci ay points yu bëree bëri dama koy nuyu moom Mbacké Faye jox ko mu nuyu après ñu continuer waxtaan ñu Mbacké ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay aya gannaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant suma ñaari waajur sant fi ma fekk mooy parcelle 1 ba 26 rawatina gox bi ma dëkk mu unité 12 di nuyu ñëpp di nuyu suñu coach Pambay coach su laat xam nga di nuyu waa 100% PA bi yëpp di nuyu waa jàmbaar production ku ci mel ni suñu manque suka xam nga di nuyu Papa Sow Mansour Ba di ko nuyu tamit di nuyu xam nga Mampère Ba ñëpp daal ñu ngi nuyu ñëpp daal di nuyu mbëri ma fekkal fii ci mel ni suñu moo jiitelee jegaan suñu patron suñu tête de file Modou Lo ñu ngi koy nuyu bu baax di ko féliciter waat encore une fois di ko féliciter waat di encourager Siteu di wax làmb noonu la du nuyu ñëpp ñoom Garas Bakary waaw Dame Suger gaa yëpp daal di ñaanal ñëpp mbëru parcelles yi am combat yëpp ku lim jum suñu borom defal leen ndam waaw muy man Talfa Ñang Baalo dafa mbër xam nga ak Aziz Banana suma rax suma xarit daa am combat arène Ñang Baalo numéro 2 xam nga ñëpp boo yëpp daal maa leen ñaanal képp ko am combat rek suñu borom defal la ndam quoi waaw. ayca macha allah am na solo loolu la nuyoo moom Mbacké Faye avant combat bi taxaw nag jëlsi woon nañ ko mu ne am na ci combat boo xam ne léegi rek mu suñu kanam léegi mu taxaw combat bi jékki-jékki taxaw yow Mbacké lu dugal ci soq. waaw lamb la rek lamb la rek lamb la ñu war a bëree war a jëflante nekk ay xale te lamb mooy suñu liggéey mooy suñu gañ-pain buñ bëreewul duñ lekk duñ naan waaw ñu fay ñu li ko jar rek ñu bëree maa ngi moom lamb la rek ñu boole ñu quoi. soq bi nga ko jëlee say entourage waxuñu la dara. ankay war nañ nee nañ ma waroo ko woon jël parce que yaa ko raw si lamb. man looloo ma jaaxal. waaw loolu la ma ñëpp wax mais tamit lamb du noonu quoi lamb moom ça dépend ci li ñu lay fay rek. waaw kese biñ ma fay nii mosu ma ko fay ba mu wóobee Mbacké ba léegi comprendre nga te tamit soutien de famille la am na loo xam ne mënu ma toog ñaax bañ a bëre te lamb da ngay bëgg ñi duñ la bëgg ñi ngay bëgg ñoom ñoo lay bëgg ñi nga dul bëgg ñoom ñoo lay bëgg waaw mais maa ngi moom lamb la rek ñu war ñu boole ay xale la ñu war a jëflante rek. su ma déggee kase moo leen boole mais du palmarès. waaw non du palmarès moom waxtaan wax dëgg ci yàlla neex yàlla du palmarès maa ko ëpp victoire maa ko ëpp ay combat waaw. te maa ko gën a néew laay defet tamit. nga daan jël ko mu daanu nga jël. waaw mu teg la 2 defet ma jël ko. Mbacké tamit. waaw mais lamb la rek mais loolu lamb la rek lamb moom mënul ñàkk bañ a weesu lamb waaw du nuyuwaat tamit xam nga xaadim Sok grand bu baax la nuyu Baba Kampal xam nga waaw xaadim Sok grand bu baax la grand buy sonn si ñun la ñoo bokk koñ ñu bokk benn unité buñ dëkk muy 12 maa ngi koy nuyu bu baax xaadim Sok waaw. yow yaa bëgg a dugg Pikine noonu. waaw Pikine ñu ne Pikine du jeex non du jeex loolu du jeex ci àdduna waaw parce que ñun ak ñoom loolu mënul jeex ci àdduna quoi waaw. Modou Lo ak kan la. waaw Modou Lo. non Modou Lo Ama Baldé la waaw kon parce que Franc Ama la Mbacké Sox bu ndaw waaw loolu day neex te ñoo bokk benn jour bi ñu bëre le 16 février incha allah. mais loolu dina doy waar de mais dara lamb la rek dina doy waar moom dina neex di woo waa parcelle ñëpp ñu ñëw dooleel ñu waaw ñun nañu dooleel ci kaw rek mais géew bi ci suuf moom dañ koy gérer incha allah waaw mooy loolu. Mbacké Soq dafa tegle ñaari defet sànq yaa ngi koy wax nga daan jël ko ma ne la est-ce que palmarès moo leen boole nga ne non non palmarès boole wuñ peut-être xëy na xaalis biñ la fay mu bari moo tax nga jël ko xaalis bi est-ce que tamit dafa bokk sa yoonu la. waaw mais ak lamb la tamit maa ngi moom parce que moom tamit am na coow lamb quoi xam nga nit ki wax sa waa mbaax wàññiwul sa mbaax waay dara moom am na coow lamb moo ñu boole la ñu war a bëre quoi waaw man loolu laa ko jàppee rek waaw. am na coow ba gën la am coow yow. waaw ñaari xale yi am coow la fii instant bi buntu lamb la daan dem sa yoon la waaw incha allah bu ma ci jógee moom incha allah waaw li may wax rek gars yi li ñu gën a dem ñu gën maa xam quoi instant gars yi xamaguñ ma waaw. mais combat est-ce que du combat yërmande ci Soq. dafa tegle ñaar dafa wër defar bi lamb amul yërmande de lamb moom amul yërmande lamb affaire de góor la affaire de teg der la affaire de góor la affaire de jàmbaar la waaw ñaari jàmbaar moom jàmbaar la man jàmbaar la waaw di ñaan yàlla may ñu talak fekkee ba jour ba rek yàlla may ma ndam si kaw incha allah. say combat moom day métti yow sa combat doo xaar yow arbitre la nga dox ci waaw lépp moom loolu tey ku la gën a doon attaquant moo la ba ëpp ay ndam waaw. man xale yi bëre man ñaari xale yi bëre te ay tigi yooyu man nekkuma ci man arbitre day sifflé li ma andi mooy existé moom laay doxee waaw li keneen andi ma li jëndiwu ma ko waaw. dañu gis ne combat bi di gën a yàgg Mbacké di gën a nekk ci combat bi. waaw noonu la affaire yi moom gaan xam nga
boo entraîné ba li nga entraîné ba pare le reste yëpp da nga koy bàyyi ci loxo yàlla ñun lu ñuy lamb lu muy gën a dem dañ ciy gën a nekk parce que tamit day laaj concentration ànd ak conscient tranquille lépp lu ñuy def nag dañuy xam ne lii ñu ngi koy def parce que dañuy ànd ak suñu xel. soq bu mag moo koy indi. waaw dara man dama bëgg waa Pikine yëpp andi ko waaw man bu ma Modou Lo andee rek tëj na lépp waaw. mais est-ce que te man Modou Lo may andi incha allah. est-ce que Mbacké Faye ñeme ngaa taxaw samp jaaga xeex ak soq bu ndaw. soq bu ndaw kan la fi xeexal. waaw combat bi passé moo ko. daa xeex. xeexul de mënoo ma génneel combat bu mu xeex de te man maa gërëm damaa xeex. te bu ma gisee say combat da ngay raak. waaw damay raak. kut kay de il faut ma droite bi kay faw mu dal moom yóbbante bi moom faw mu dal dafa am benn boy bu ma koy yóbbante nag maanaam adversaire boo dayal yóbbanteel ma ko loolu moo tax coup bi faw mu ñëw waaw mais incha allah moom day bu andee xeex dina ko fekk bu baax dina doyal sëkk incha allah. mu daanu mën nañu ko séntu. lépp moom en tout cas nañ sóor lépp rek waaw ñu ngi waaj daal ak suñuy mbokk nekk suñu bopp boobu ba léegi ñu ngi suñu ruux di entraîné boo ñu xoolee rek xam ne pare nañ waaw dañuy ñaan yàlla may ñu talak fekkee ba le jour ji rek incha allah. combat bi kañ la am na waaw le 16 février la waaw Baye dafa tëgg le 12 janvier le 12 janvier bu jàllee après le 16 février si lay kii quoi. yaa ngi ci wàccaay wi daal. waaw maa ngi ci wàccaay bi waaw di féliciter sama mag Vieux Top moom laa la wax sànq kii suma mag la kii mun naa ni mooy sama papa la sama mag la sama xarit la sama lépp la waaw Vieux ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul te Vieux heure bu ma woowee rek heure bu ñu déggantee rek daf may wax loo xam daf may jëriñ suma mag Vieux Top maa ngi koy ñaanal yàlla combat bi mu jëm ne yàlla waaw ko ay may ko ay combat ay ndam waaw parce que moom borom baax la quoi Vieux ñoo bokk benn koñ ma ak moom mais ñu bokk ay supporters bokk lépp mais doxewu ko waxewu ko daf ma jàppee comme raxam bu mu bokkal ndey ak baay waaw te bu ma amee combat dañuy ñëw sonn ci jàpp ci waaw kooku sama mag la Vieux sama papa la bokk fu mu lépp tënku sama papa la waaw sama papa la. mais mafia bi ñoo la indi lii dëgër na de. waaw lii dafa woo kongu sama rax tamit Aziz Banana sama rax daa am combat xam nga Aziz Banana sama rax waaw. combat bi dañoo pare de man la laay italien. bu Modou xarañ Lo waaw laay italien laa jóge démb. waaw laay italien Mohamed laay italien bu Modou xarañ Lo. gars yi wax naa la lu lay waa chute bi nii nee naa ne combat Ama Franc Ama day nàcc te day kat api barki Seydina Mohamed billahi wallahi wa taala combat Modou bee gën a de ci lañ ma tamoon dëmm nee naa Modou combat bi kay moo la Mbacké Modou nañ wax ci Mbacké sama na ko yàlla may ndam moom laay wax ni Mbacké barki Seydina moo kii grand bu baax la kii yàlla na ko yàlla may ndam ci barki Seydina Mohamed te combat bi dañ ci jàpp baax a baax démb laa jóge Italie ñëw Mbacké sama grand la Bébé Modou Lo xam nga ko Bébé Modou Lo sama waay la dañuy wax Bébé Modou Lo combat Modou dañ ciy jëflante bu baax a baax Bébé Modou Lo combat Modou man dama ciy def xaalis bu bëri xale bu ndaw la mais combat Modou dama ciy def xaalis ku ci Pambay tegal naa ko lépp billahi noonu lay demee combat bii nii Mbacké nee naa ko télé laay waxee indil ma bloc inshallah ma jënd ko Yàlla bloc laa ko bloc jox tasaare booy yëpp dem inshallah mooy loolu booy yi nii yëpp samay booy la ñu ngi nii xam nañ ma bu baax ba waxantu ba bu fekkee damay waxantu waxal lu leer fi nawetaan yi dama daan jël sama 250 000 nawetaan jëndal booy yëpp dugg leen esat mooy loolu noonu yàlla daf ñu ay ca Mbacké bolok la laaj de. waaw pare naa pour jox ko bolok inshallah bu ma bàyyi joxee bolok rek naa ko jox bolok Mbacké bàyyi joxal Mbacké bolo man inshallah te bokkut ak lu muy préparé inshallah maa ngi fii inshallah Mbacké lii lan lay def ci yow en tant que champion tey nga nekk Parcelles xale yi Parcelles yëpp bëgg. waaw mais noonu la rek lamb la rek mooy maanaam nit ki cër mooy lépp te ñun Parcelles ñun ñëpp benn lañu 1 ba 26 ak Cambérène ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te ba pare respect moo am suñu biir waaw man fii gars yi ñëpp respect lañ boo jox suñu ñun dañoo am koo xam ne gannaaw Modou xam nga mooy suñu tëdd de fil mais Modou dafa am ko ko fi nekkal muy Jegaan mooy suñu mag mooy suñu papa mooy suñu xarit Jegaan bu ñëwee tey ne bu kenn entraîné kenn du entraîné bu ñëwee nañ dem géej sangu dañuy dem géej sangu parce que mooy suñu kilifa moo ko ay Vieux Top gars yi ñoom suñu kilifa ay Lamine Sène xam nga su ma rax tamit Aziz Banana maa ngi koy ñaanal ndam ay su ma rax la di ko wax mu gën a góorgóorlu gën a xam ne lamb noonu la xam nga mi ngi doog a dugg ci buntu lamb nekkoon na ci ay tolof yàlla jéenee na ko ci Aziz di ko conseillé waat su ma rax Aziz di ko ñaanal xam nga combat bi mu jëm nii suñu borom defal ko ndam waaw parce que tamit xam nga ñëpp dañ may woo Mbacké yaa mën a wax ak Aziz yaa mën a wax waxtaanal ak moom tamit mu nekk sama rax bu baax waaw déggal ma torop nag waaw di ko ñaanal yàlla may ko ndam ci combat bi. loolu yëbbante soq mi lay seetal. sox amul lu ma ko yóbbante di ko ñaanal yàlla talak fekkee rek. ba jour ba. Mbacké da ngaa oyofal combat Mbacké dafa bëri sox rek ko day daan non mais du question mais c'est normal ñu respectante quoi
parce que lamb la rek. mais yow est-ce que respecté nga ko yow ni ngay waxee ni oyofal affaire yi. waaw mais xam nga lamb tey doo ñëw di ko jël di ko diisal da lay sonal man lamb man ba ma fekkee sama koñ bu ma waree bëri ba ñu nee suba la da nga naan kii bëri jiwul foofu laay toog di kaf di foo di reew da mel ni bëri jiwu ma parce que sportif laa li may def man xam naa ko li may def mën naa ko te bu mu jugee ci géew bi yàlla nit du baaxul mais bu dee fit yàlla dénk na ma ko mais nag yaru naa bëri naa kersa du ma sigi xool nit mais bu dee ñeme rek gën a ñeme dee rek góoroo góor barke alxuraan góor gënu maa ñeme am naa fit ñeme naa te li may def ragalu ma ko te mën naa bëre mën naa xeex te am naa jom waaw yooyu yëpp dajew ci man nag saa yi du ma tiit dara tamit am naa ñaanu waajur sama yaay damay ñaanal bay jooy même bu dul làmb daf may ñaanal bay tur ay xéwal waaw di ñaanal tamit suma papa waaw di ko ñaanal yàlla guddal fan. góor mbaxal am na solo waa après di nga nuyu góor mbaxal ñu dalal ko tey moom Mbacke Faye borom écrit Rock Énergie mais Mbacke da nga di jóge ci journée bu mag muy combat Modou Lo ak Siteu mais gis nañ keroog dañuy signature contrat bi Siteu dafa waroon tegal Modou Lo li nga xam mooy titre roi des arènes bi tegalu ko lan moo tax ñu naan dafa siisu ñu naan nee nañ moom dafa am victoire moom Modou Lo moo ko waroon tegal titre bi mais waru ko waroon tegal loolu tax mu siisu. waaw d'abord lamb moom sport boo xam dafay boole mais pas muy taxale Siteu dañ koy encouragé suñu frère la pare ñun duñ ci wax luy ñaaw parce que lamb moo ñu boole bu jeexee jeex na moom Siteu même bu dul dara mook Modou ay mbokk lañ mu di wax encore une fois lépp lu ci waay di wax na doon lu rafet parce que lu rafet rek a rafet jàmm gën parcelle dër bi xaju fi lamb la sport la dañuy boole rek ñu bëreem bu jeexee jeex na di wax gars yi nañ ko gën a rafetal Siteu tamit man dama koy comprendre rek xam ne lamb la woon moo tax mais man personnellement bu doon man la damay jug tegal ko couronne bi muy tegal Modou Lo wàññiwul ko dara au contraire da koy yokk mais du ko wàññi parce que lamb gën na am tension nii lamb Modou Lo Ama moo pon tension bii te bañ pare Ama dafa fair play man Ama gestes yooyu dafa baax si nit parce que day am nu muy def doomu aadama yi comprendre nga mu yëgati couronne bi tegal ko Modou Lo félicité ko ànd ak moom dem Siteu loolu bu ko defee wàññiwu ko dara yokku ko dara wàññiwu ko dara tamit xam nga papa leneen bu ci topp mooy maanaam encore une fois ñuy respectante suñu biir Siteu Modou da ko may sens Modou bu ko neexoon du bëri Siteu bu ko neexoon du bëri Siteu mun na bëri ñeneen teggi Siteu dem yoonam mais da ko may sens pour may ko xaalis deret dugg na fa ndax doomu amiloo jarbaatu Modou Lo la kon gars yi dañ ko rafetal di wax Siteu encore une fois na gën a defaraat comportement bi gën a respecté gars yi gën a xam moom mooy kan waaw gën a defaraat toogaay bi rek waaw waxuñu ko pour xas ko waxuñu ko pour wax mais dañ koy ñaax en tant que sunu mag waaw mu gën a defaraat toogaay bi rek gën a xam parole yi gën a xam waxin. mais dañu gis jour boobu manque de confiance wala manque de communication bu am foofu ndax nee nañ Modou Lo dafa respecté wu Siteu ndax dafa am benn kàddu bu mu ko wax ka ne ko yow waruñu laa encouragé ci ñàkk jom moo tax Siteu tamit mer ne ko dama laa ñuus daan la. waaw loolu déjà des fois réeróo day am des fois mal communication day am mais Modou loolu jikkoom Modou kooku melul noonu kooku bëggul du frustré nit ñi kooku ku nekkul ak moom Modou bu nekkul woon mbër da nga naan kii wàlliw la parce que moom Modou loolu du jikkoom man keroog ba ma doon séance signature bi am naa lu ma naqari nag ba Siteu ne ko dama la nangam la waaw loolu kàddu bi duñ ci wax sax xam nga mais loolu am nañ lu ñu naqari mais tamit dañuy jàpp ne sport la rek yaram mi mbëri des fois ñooy tàng ba ñu wax loo xam ne waruñu ko wax mais di wax encore une fois rek ñu defaraat toogaay. waa jàmm gën nee na waa Parcelles ñoo njëkkee loolu parce que Modou Lo moo ko njëkk a wax loolu. waaw di ci wax rek waa jàmm gën gars yi ci communiqué yëpp di ci wax rek encore une fois ñoom ay mbër lañ muy suma mbokku mbëri ku ci ñëwee Abou Ndiassé dama koy gën a ñaax rek xam nga ci xam ne lii làmb la sport la bu jeexee rek jeex na ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi comprendre nañ gën a defaraat toogaay nit ñi wax nag mënoo leen teree wax waxat yi wax mënoo leen tere waaw chroniqueur yi nekk ci làmb ji mënoo leen tere wax mais comprendre gars nañ gën a defaraat toogaay rek comme ay qualifié 2 di leen encore di leen waxat te xam nga ñu ko di leen ñaaxaat ñu gën a rafetaat kaddu yi te xam ne ñun làmb la làmb mooy sunu gañ-pain ñun ñëpp ci lañ bëgg a teg buñ ko rafeteelee rek si kanam dina rafet quoi waaw waxuma ko pour xas leen waxuma ko pour dara mais dama leen ko wax en tant que frère ak frère muy Abou Niassé muy qualifié 2 nañ gën a rafetaat kaddu yi rek te xam ne ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay làmb la day jeex quoi bu jeexee rek jeex na quoi waaw. ana titre bi. waaw roi bi mi ngi ci Modou non mi ngi ci roi bi non roi bi moom mi ngi parcelle non roi bi non baal ma ñëw roi bi mi ngi parcelle xanaa kon ñaari roi la ah xëy na ñoom ñoo créé roi
mais ñun benn roi lañ am muy Modou Lo. mi nee am na bu nekk jàmm ga defar nañ ko ba mbaay or ak lépp lañ ci def takkal ko si. Mais kon garaaw ñun moom ñun boo bëggee dégg-dëgg ñun boo bëggee dégg-dëgg Modou instant lépp lu ñu defal bonus la ñun Modou lépp lu ñu andil rek bonus la Modou. waaw Modou man ci làmb desalutuma dara Modou lu mu def baax na man Modou bu fi yemoon sax neex na andil nañu lépp Modou combat yi ma gënoon ñaari combat yi ma gën a soxla sama àdduna la ma Modou àndal man boobu laat doyal quoi doyal naa waaw taxaliko ak moom muy Ama Baldé ak Boy Niang man ñaari combat yi ñoo ma gën a neex si combat carrière am parce que dafa jël ñaari boy yi gën a saf ñaari boy yi gën a taxaw gën a ëpp entraînement ëpp doole mu duma leen daan leen comprendre kon ñun Modou lépp lu ñu defal rek bonus la waaw man personne dama koy ñaanal rek mu terminer en beauté quoi waaw. nee nañ bi nekk jàmm gën moom la ñu reconnaître mais bi nekk parcelle baax. waaw waa jàmm gën ñoo ko wax wala yaa ko wax. waa jàmm gën a ko wax waaw ñoo am nañ droit waaw Pimpi am nañ droit borom bërëb yi. borom bii du yooyu dafa waroon a njëkkee ci man. non bërëb yi non Pimpi Baye Fall la ñu ngi koy fegee bu baax. waaw noonu la rek lamb la rek. mais Pimpi nee na coow li jeexagul yéen a ngi bëgg a jeexal coow li. mais Pimpi nee na coow li jeexagul. non nee na fekk andiwu leen titre bi teg ko ci kaw bopp si te coow li du jeex. non coow li dina jeex parce que arbitre loxo Modou Lo la yëkkati par décision arbitrage ñoom ñu dugal recours ñu joxaan ñu ndam ñu defaat appel ñu joxaan ñu ndam comprendre kon kay Modou mooy roi des arènes bi. mais lu tax ñu ne moom bu Siteu di bëre waa titre roi des arènes lay bëre. peut-être xam nga ku ci nekk yaa man tey bu ma neexoon sama waa koñ def ma roi des arènes ku ci nekk sa gox mun na la def roi des arènes peut-être tamit xam nga man bëgguma ñu sori ci wax ji parce que xam nga wax ji bëgguma muy déborder bëgguma muy ñaaw parce que ñun dañoo bokk lu ñu mënta séddoo comprendre te làmb ji ñun ñoo ko war a defar ñun làmb ji war na mën a nekk international ci communication bu baax ci toogaay bu rafet ci wax ci sport lépp ñu teg ko ci cadre sport comprendre làmb war nañ ko gën a mën a waaw ni ñu koy waxee noonu war nañ ko mën a gën a canaliser ba mu rafet ba xam ne képp ku gis làmb da nga koy bëgg mais tey làmb du xastante du kaddu yu ñaaw du wax ju ñaaw du saagante TikTok bi yàqante yooyu amul njëriñ te yow ki ngay yàq tey boo ma tiimee di ma yàq ki ngay yàq tey buñ dajee wallahi da ngay sëgg wala may sëgg rek kon na rafet ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay làmb la rek benn sport la bu ñu boolee ci digg géew ñu war a jëflante bu jeexee jeex na man moom làmb loolu laa ko jàppee quoi. yéen a ngi xaar couvre-feu bi. couvre-feu ban. Pimpi te moo bañ a dugg ci couvre-feu ku weddi laal Macky Sall moom dañuy couvre-feu ba ko goney jàppee président ba mu fi président ba mu fi wootee couvre-feu bi ba mu ko wootee fii président ba mu wootee couvre-feu fii mais dina si xaar ma ñëw comprendre waaw mooy loolu. Modou Lo day xaar léegi mu pare 2 minutes. non instant day dallu Modou day instant day na lambo non du loolu sax ba pare waxuma loolu sax Modou amul vie de famille Modou amul vie de famille parce que lamb yi Modou xoolal ñaari combat la ba 3 combats ci benn at dafa metti quoi amul vie de famille gars yi dañu ko bàyyi mu noppalu Modou man na dem dallu waaw na dem dallu quoi noppalu ba xelam ñëwaat mu doog a dem bëri ci ñëw bëri ci quoi. looy wax Modou Lo di ko ñaanal rek. mais Mbacke da ngaa bëgg Modou Lo ba ñëpp. waaw man Modou ñu baal ma ci kàddu gi yaayam bi ko sukku jër barke alxuraan maa ko gën a bëgg Modou. Mbacke mën naa wax ci Modou. barke Serigne Touba Mbacke yaayam bi ko sukku jër papaam ñu yal na ko yàlla xare àjjana bàyyi góor a wallahi maa ko gën a bëgg Modou man Modou sama xol laa ko def man Modou dama ko bëgg de Modou nit mun nga maa gën a bëgg def lépp mais gën maa bëgg Modou Lo ci àdduna amul barke alxuraan man Modou dama ko bëgg man Modou mënu ma wax si moom man Modou déggoo naa buy bëre sama bëti yaay doo ma xoolee da nga may yërëm parce que Modou moo ji loolu doomu aadama yi Modou moo baax Modou man këram 3 mois laa fa nekk wallahi bu ma sëqatee sax mu ne ma la moo la dal Modou damay ñëw nii ne ko Modou nii muy waay sa waay Modou damay defal loo xam ne ñi ma bokkal ndey baay sax defaluñ ma ko Modou sama soxna moo doo ko tax moo doo dem ñaani ko ba mu dem moo dem di waxtaani dem ba mu waxtaanee waa kër gi may ko Modou yëkkati alal bu bari jox ma loo xalaat si àdduna Modou defal na ma ko Modou day simi ay yéreem li ma sol ni yéreem la li na ci biir nii yéreem la barke alxuraan mu yëkkati ay yéreem di ma ko jox kon kooku sa waay man dama koy ñaanal yàlla rek waaw barke alxuraan non maanaam julli bi maanaam sama papa da ma daan saaga ci ay jullil nangam xam nga rek yëfu xale jàpp ma may toog mais Modou maanaam mun naa ni moo tax tey waxtu du ma raw man sama koñ léegi loolu lañ may woowee Ibadou ndax damay yeewu ci fajar gi di dem ci jumaa ji di julli ji te yooyu yëpp grâce à Modou Lo la
Modou man ànd ak moom nekkul ay affaire lamb rek maanaam Modou maanaam sa life bi muy defar rek sa life bi muy defar loolu rek bu ko ci yàlla fayee maanaam Modou da lay encadré cadré la del doxee nii del waxee nii del nangam del def nii del def nii bu la gëjee dégg semaine mu message la si loo ne waaye temps yi gëj naa la dégg bëggoon naa la woo mais temps yi jotuma la nangam comprendre mais daal dama ko ñaanal yàlla rek yàlla mi am fay yàlla na ko yàlla fay boppam Modou yàlla na ko yàlla fayam lépp lu mu ragal yàlla bu mu ko gis lépp lu mu ragal yàlla bu mu ko gis waaw. kontaan nañu Mbacke ñu ngi lay jaajëfal. waaw di santaat ñëpp rek di gërëm ñëpp di gërëm suma waa famille di waa suma waa dëkk tamit waa ceeb maa ngi leen di woo bu baax di woo Mbaam Diène borom Mban maa ngi koy woo di gërëm waa Mban yëpp waa Fatick ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi Cheikh Diouf ay dara gaa yëpp daal maa ngi leen di woo ci combat bi waaw waa 15e ba booy Fakhalaan yëpp maa ngi leen di bëggee o jeune talent asiko yi xam nga booy 12e ba bàyyiwuma kenn booy indi waay mafia ñang baalo bi xam nga Moussa Faye borom Italie sama xarit sama doom nday maa ngi koy wax di ko woo ci combat mu jàpp si doom day béy Modou Lo waaw yow tamit di la sant di la gërëm waaw mooy loolu yéen moom maa ngi yéen ñoo bokk lépp incha allah waaw Mor Dame Lo tamit maa ngi waaw Mor Dame Lo Italie maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm di ko woo ci combat bi quoi. combat bi gën a jege dinañ ñëw. waaw incha allah incha allah Modou ñu ngi koy gërëm bu baax Modou ñu ngi koy ñaanal bu baax Modou sigil nañu Modou champion la Modou ndaanaan la Modou ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax man lay laaj italien bu Modou xarañ Lo Modou ñu ngi koy ñaanal Modou yal na ko yàlla lafal cat Modou yëkkati na parcelle moo doy gor billahi moo doy ndaanaan Modou yaay gor yaay garmi Modou yaay champion Modou moo tey ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax li ci kanam yàlla defal ko jàmm moom ak njabootam waaye Modou ci jëmmay Seydina Mohamed bëri ñu benn combat nga bàyyi doyal nañ Modou doy na Modou xarañ Lo doy na waaw Modou ñu ngi koy ñaanal bàyyil defal ko jàmm Franc di ko ñaanal ndam dégg nga Franc incha allah ñu ngi koy ñaanal ndam. Mbacke merci beaucoup jërëjëf ñu jaajëfal leen bu baax a baax nee na mi ngi may ñaanal ndam dama am combat de combat jigéen ji dama cee war a bëri Mbacke da nga ma supporté waaw man yow man yéen rek laay topp waaw ay ca mbégteeg bànneex lañ amoon di jàkkaarloog moom Mbacke Faye borom écrit rok énergie ñu jaajëfal ko ndax buñ ko soxlaa day yomb macha allah ñu kontaanee ku baax a baax Mbacke yow amal jàmm macha allah jaajëfal nañ ñëpp kontaan nañ ci ñëpp Aïcha laa ci àndaloon moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek maire bi ngeen ci àndal moo nekk ci micro bi ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaanee ñëpp jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf